شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiyya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole kook njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer fukki fan ak benn ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn. fukki fan ak benn bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la. bisub dibéer bi li ñu ci tere ak wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga bëril sama alal ak sama njaboot, yàlla nag ma barkeelal li nga may jox. allahumma akthir maali wa waladi wa barik lii fii ma a'taytani. allahumma akthir maali wa waladi wa barik lii fii ma a'taytani. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne dana ko jàngal téere ba moom Seydina Isa ak xam-xamu ràññee ak tawreet ak injil. dana def Seydina Isa mu nekk ab yonent ci bani Israil. mu wax leen ne man mii indil naa leen ay màndarga yu bawoo ca seen boroom. man naa leen a defaral ci ban bii jëmmi picc ëf ko mu nekk picc muy dund ci coobare yàlla. danaa faj ku judduwaale gumba ak ku ngaana. danaa dundal dekkal ku dee ci coobare yàlla. mën naa leen xamal la ngeen di lekk ak la ngeen denc ci seeni kër. loolu war na leen a yéem, war na leen a waar ndegam ñu gëm ngeen. suratu Ali Imran aaya ñeent fukk ak juróom-ñett. wa yuallimuhu alkitaba walhikmata wattawrata walinjila wa rasulan ila bani israil إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fàtte ak julli wala mu nelaw ba julliwul ak kafaaraam mooy mu julli ko saa yu ko fàttalikoo. xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man nasiya salaatan aw naama anha fa inna kafaarataha an yusalliyaha ida dakaraha. rawaahul Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h36, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. tisbaar 13h41, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. takkusaan 16h41, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. timis 19h39, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. gee 20h50, juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili.
loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h51 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn di so 19h35 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor am na juróomi xeeti kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. shakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.